ñu jaajëfal ñëpp nag ñu ngi jaajëfal ñëpp tey taxaw seetlu bi lan la rek ku ñu njëkkee mooy ba tey coowal Mimi Touré jeexagul waa Benno Bokk Yaakaar moom seen pexe yëpp instant yi mooy ñu fexe ba faagaagal Mimi Touré parce que Mimi Touré du leen arrangé da leen di déranger bu nekkee wéyam nekk ensemble du seen arrangement waaw ndax lu bari luñ yaakaaroon ba def ko ci Pape Diop Mimi Touré mi nekkam ci ñoom ci ensemble mën na koo yàq si lu bari waaw beneen bi si topp mooy loi amnistie bi waaw ñun moom kon niñ ko waxee woon rek yéene wuñ kenn nekk prison wala dara waaye tamit nag ku jël alal réew mi bañ ñu la da ngaa jël alal réew mi lim ay milliards yu bari ba tëj la ci nga la waaye balaa ñu laa libéré ba nga libre nañu wax suñu xaaj bi fu mu féete parce que alal boobu nga jël moomoo alalu askan bi alal réew mi la kon nag ñooñu nga xam ne tey dañ leen a nar a amnistie muy Khalifa Sall ak Karim Wade bu fekkee ñoom dañoo li leen di toppee dëgg la dañ fay xaalis boobu teewul tamit ñu amnistie leen wala ñu setal leen ñu xool daal mooy gën ñu nekk fii tamit di jóoka daanu waa école tijji na Ibou tey jàng tey moom kooku moom politique boobu moom mënagul jàll ci Sénégal quoi moment yi ñu nekk fii ay si kanam mais ba Sénégal changé ba am président wax ne liggéey na lépp mais moment bi moom mënul nekk quoi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di am contentement bu baax a baax di jégalu nag jërë ngeen jëf